bismillahi barke borom Tuuba Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa laaj mag ñi ne leen sama téere bi ñuy wax Nuuru Daarayni ndax xam ngeen lu muy firi ñu ne ko xanaa leerug àdduna ak àllaaxira nga ci jublu sëriñ bi ne leen déedéet ndax àdduna du kër li ma ci jublu mooy leer gi lay tee tàbbi sawara di la xëcc ba dugal la àjjana ndax sawara ak àjjana rekk ñooy ay kër sëriñ bi nee na yowmal xiyaamati ku mën a yor raayow yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama buñ jàngee wenn way ci muqaddamatul amdaax dana ko wàcc daw sëriñ bi nee na li ma tax a bàyyi bind saafara mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom bu ma jëlee sama xalima mu ree ma daldi bàyyi la ma naroon a bind far ko jëmale ci moom sëriñ bi lii nii la daa firee laka rujuu'i maa jumuu'i bi geyri juu'i wala qataa'i laka jëm na ci yow rujuu'i sama jëf si maa jumuu'i ànd ak samay gàtt bi geyri juu'i ci lu dul ñuy xiif wala qataa'i ndax dama muyul porlu ba wala mburlu ba sëriñ bi nee na am na xasida yoo xam ne ci jaww ji lañu nekk dara du seen liggéey lu dul kuñ fekk nga nekk ca la nga war a nekk ñu teral la jàll ku ñu fekk ci safaan ñu toroxal la jàll sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ku mokkal midaadi wa iqlaami xaritub yonent bi nga sallallahu taala alayhi wa sallam am na ku doon jàng xasida ci sëriñ bi baatam naqari lool sëriñ bi ne ana ku ko mën a noppiloo te du mer sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko man daa di ñëw ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci attaaya ji mas naa am soxna su faatu ca njaareem sëriñ Mbàkke Buso nee na ñu yëgal ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mu ne nañu ko waajal ñu daal di yónnee mbalaan ndaw la yéex a ñëw ñu di ko xaar ba sëriñ bi yónnee di ñu soññ fekk ndaw la ñëwagut nes tuuti ndaw ñëwaat ne sëriñ bi nee na nañu ko far denc noonu ñu daal di koy suul noona ba mu ñëwee sëriñ bi laaj ma ma ne ko suul nañu ko mu ne ma xanaa ci kumpa ma ne ko gu réy sax ma bëgg a wax ñaawteef yi soxna si daan def xanaa moo waral lii ndax daa doonoon ku bari ay ñaawteef sëriñ bi ne ma moom kat waa àjjana dañ koo yàkkamti ma laaj ñu ne ma soxna si daa am doom ju mokkal midaadi yi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa woo sëriñ Masamba ak sëriñ Fadlu ak sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Mor Roqayatu Buso ne leen andil leen ma li ngeen am ci xasaayid bañ ko andee mu lal ñeenti rombu jaan ku ci ne teg la nga andi fii rombu jaan toog sëriñ bi ne leen damay bëgg a waxtaan ak yéen ci xasida yi ndax damay bëgg a dugg xalwa te danaa ca am ab diir yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa ñëw fii ne ma yàllaa ma yónni nee na def ak dindi nekkatut ci say loxo nee na nga dénk ko sa xasida yi te ñëw ñu déeyaale daa di ne xasida yi fa muy mujjee gi yéen laa leen bëgg a xamal mbooleem xasiida yi ngeen mokkal di ko jàng ak yi ngeen denc di ko warmaal saa su ngeen faatoo dañu leen di nekk ci seeni bàmmeel doon ay jëmm yu bokk ndey ak bàyyi bu ngeen duggee ca bàmmeel ba ñu leen di teral ba yowmal xiyaamati bu bis baa ñu jug ngeen topp ci seen gannaaw ba ñu agsi fi sunu borom ñu layal leen ngeen def cell yéen buñ noppee ñu ne leen tàbbi leen àjjana buuna faal mas nay jàng xasiida ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu am ndaw lu ñëw jóge kër sëriñ Masamba di wax ak moom waxi déey sëriñ bi wax buuna taxawal mu taxaw sëriñ bi ne ko Masamba maytu leen ñuy jàng xasiida yi ngeen di ci boroxal ay wax ku ko moytuwul malaakay sawara yi
danañ la boroxal ca safaan ba. daa di waxaat buuna jàngal. buuna xasiida gu tàmbalee malaktu la doon jàng ba mu àggalee sëriñ bi wax ne bu kenn dem dama leen a bëgg a dénk ci xasiida yi ndax daa am lor ju ci nekk te xamuleen ko. ndax bu ñuy jàng xasiida day am malaaka yoo xam ne dañuy wàcc di ko déglu te malaaka yi bari nañu bari goo xam ne bu ñu wàccoon ci kaw suuf kenn ku ne for wenn fepp suuf yi danañu jeex te duñ jeex ñoom. bu ñu wàccee di déglu nag buñ gisee ngay wax dañuy mer te buñ meree mën nañ laa sadd te buñ la saddee ña nga la jëme ca safaanub àjjana. am na naar bu masa ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaaralahu ne ko ndax jaawartu yaa wax ne ku ko mokkal duñ ko laaj ci bàmmeel. sëriñ bi ne ko wala aw bayit ci moom mu ne ko bu neexee yàlla. sëriñ bi ne ko neex na yàlla. sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaaralahu mas naa yónni sëriñ Masamba Mbàkke ci gàmmu ne ko deel seet ñiy jàng ku ci naqari baat mu bàyyi ndax malaaka yi koy déglu dañoo bëggul baat bu naqari. ku koy yàq it na bàyyi ndax nii ma ko binde ku ko dul jànge noonu am na bàkkaar bu rëy ndax ñoog alquran ñooyam ci loolu te bu kenn baamu wenn way. koo xam ne nag daa naqari baat ngeen tere ko mu lànk ni ngeen ko gàccal moo ko ko yàq. gàccal mooy dóoru méttiwul lool. jàngkati Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu bokk na ca Sëriñ Mouhamad Amin Diop Dagana ak Sëriñ Ibrahima Diop Machan ak Buuna Fall. wax nañu ne waa ko Sëriñ Masamba gannaaw gee lañ daan jàng ca jàkka ji. bu sëriñ bi duggee ca biir ñu dem ca pénc ma ba sëriñ Masamba yeewi leen. sëriñ Ibrahima bu daan jàng day takk ndigam di dem ak a dikk. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na kuy jàng Ahmadu Mooniyan na moytoo tisli ci genn wet ndax wet gu mu tisli ci kaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la tisli. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na bu leen sikki ne sama xasiida yi ñoo ma gën a gaaw. danaa gis jëmm joo xam ne mësuma koo teg bët mësuma koo dégg ci sama nopp ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw ma ne kii kañ mu tàbbi ci yoon wi ba agsi fii xaat ñu ne ma xasaayid yee la jiitu ci moom. am na waaye ju doon jàng xasiida am nu muy def baatam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu woo ko ne ko loo ci jublu mu ne ko neexal mu ne ko xorom naa ko suukar naa ko. mas nañuy jàmbat sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu naa ko bu ñuy jàng xasiida yi dañ ñuy sonal. mu ne buñ demee bay jàng seen bopp nag xasiida ak asxaabul jannati moo tàmbalee ilayka yaa xayral bariyati salaam qadimika alladi kafaytahul malaam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana def ku ko tàggu di aji makka mu jox la ko ne la jàngal ma ko fa barabu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi mu defaraatee jaalibatul maraaxib ba noppi ca gànnaar daa am kum ko jox mu jëm seeg moom ci réew mi ne ko fii ba ngay àgg armeel yoo fi romb kuñ fay mbugal def na ko teggil ba waxtu wa nga fa aw del si déwén bu fa ku mel na yow awaatul. am na ñu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu doon waxal ba ne leen yéen ñii jàng sama xasiida yi moo gën ci yéen alquran. sëriñ Xaadi Sey nee na mas nañuy jàng ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu fëgg ne ana ñu toll foofu ma ne ko ma ne Xaadi Sey mu ne ak kan ma ne ko ak sëriñ Mat Ture Kamadu mu ne ak kan ma ne ko ak sëriñ Moodu Tafsir Suggu mu ne ak kan ma ne ko ak sëriñ Mad Lamin Gay mu yam foofu te booba ñun képp mu ne yéen a nekk foofu di ma nettal boobu te booba ñun képp fa ne booba ñun képp
mu ne yéen a nekk foofu di ma nettali li ma wax ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ma ne ko waaw kay Mbàkke. sëriñ bi ne kon àgg leen suuf ki wax ji mooy man mi picc nag ndax mën naa naaw wàcc fa laafi ak donq ya ñu ne ko déedéet Mbàkke. sëriñ bi ne man mii maaj picc mi yéen ñi koy nettali yéenay laafi ñi koy déglu ba mu jëral leen ñàkk seen alal di jooy ñooy donq yi sax leen ci loolu bu ëllëgee fu ma jëm boole leen ak xasiide yi yóbbu fa. mas nañuy jàng xasiida tuxfatul awwaax ci kanamu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mu ne jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at la buñ koy jàng ku koy dégg sax ay bàkkaaram day rot. mas naa am ñuy jàng xasiida ci jataayu sëriñ Masamba Mbàkke sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu yëglu ne Masamba nee leen sunu borom bég na ci njàng mi. ñu mel ne dañoo yokkaat pastéef si tuuti mu yëgluwaat ne leen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na ci njàng mi. si tuuti mu yëgluwaat ne leen malaaka yi bég nañu ci njàng mi. si tuuti mu génn ne leen sunu borom nee na bu leen neexee da ngeen dem àjjana bu leen naqaree da ngeen dem àjjana. sëriñ Fallu Mbàkke mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu fekk muy jàng xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin sëriñ bi ne ko xasiida gii lu mënta saafara amul.